شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن moo koy génneel boppam maanaam moo ko war a génneel boppam ak koo xam ne nag dañ ko war a génneel tolluwaay bi saax lay doon saax nag dañ cee wuute ci boo koy seet lu war a toll ci kilo am na ñu ne saax matul 2 kilo am na ñu ne ëpp na 2 kilo waa Màkka yi sax moom daañu dem bay wax 3 kilo ak 2 kilo genn wàll nga xam ne tolloo lay daal moom dafa wuute te bari waaye daa mel ni moom nu muy ëppee 2 kilo daal dana la jaaxal ndax dañuy wax ne saax mooy 4 mudd te mudd mooy nit ku digg doomu nga xam ne nekkul ku tuuti nekkul ku rëy bu defee 2 loxoom ba mu fees rek mu sotti loolaay benn mudd bu ko defee ba muy 4 yoon nag mooy saax barket 2 loxo yi 4 yoon nag nu ñu ëppee 2 kilo daal lu mën a jaaxle la moo tax jàpp nañ ne bopp bu ne 2 kilo moom manees na ko sukkandikoo dees na wax itam nag 2 kilo genn wàll liibar mbaa 2 kilo liibar kon ku bëgg a def la gën a léemtu daal say moomu def 2 kilo ak liibar mbaa boog 2 kilo ak genn wàll liibar bopp bu ne loolu lay doon. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان